doomu aadama li sabab ak texee deem benn muy topp bànneex wala muy topp xol maanaam topp mer bu fekkee ne melaw mer moo ko muur xolam ba waral ak texee deem bu keroogee buy dekki di dem safara melaw xaj bu met boobu di gëddee lay am bu fekkee ne topp bànneex waral melaw mbaam ko maanaam xinziir moom lay dekkee moom lay duggee safara ndax jëmmi ji niroog jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tedd na ba kenn du ko duggee safara kon nag ci xeex ak bakkan da nga jàll ay diggante yu bari ndax bakkan ni ngay tàmbalee di def lu wuuteeg moom ngir bëgg a mucc wax boo ko jëlee ci wàccuwaay bi yóbbu ko ci beneen wàccuwaay am na ahlu tasawuf nuñ ko tuddee muy ba tey juróom-ñaari yaatu wàccuwaay ndax nafsu al amaaratu bisu yi mooy bakkan bi njëkk ki nga xam ne jéemagul a sàkku dara dafa toog rek du kii naa ñaari ak nafsu lawaamatu moom lay am nafsu amaaratu bisu yi mooy bakkan bi nga xam ne daf lay digal rek lu bon lépp lu la neex nga xam ne daf lay alag rek ci la la jëmale moom lañ tudde nafsul amaaratu boo xeexee ba jëlee ko ci melo woowu mun tudde an nafsul lawaamatu nga xeex ba jëlee ko fa mu daal lay tudd an nafsul mulhamatu bu ci jógee tudd nafsul mutmainnatu bu ci jógee tudd an nafsul raadiyatu bu ci jógee tudd an nafsul mardiyatu bu ci jógee tudd an nafsul kaamilatu nga xam ne tolluwaay yi yëpp bu ci nekk tur wa mu am na melo woo xam ne moom lay meloo ci bu ko borom basira xoolee nga xam ne bu njëkk bi di nafsul amaaratu day am melawu bula ba ca topp day am melawu jaune bi ca topp day am melawu xonq bi ci topp nga xam ne dafay am melawu weex bi ci topp nga xam ne day wert bi ci topp day ñuul bi ci topp du am benn melo mooy an nafsul kaamilatu kon loolu lépp di loo xam ne nit ki dafa war a gar ba kanam ci ngir war a mucc di jaar ci jaar waaye yooyu suñu borom nee na ci alquran man kaana yuridu harsa al-aaxira nazid lahu fi harsihi wa man kaana yuridu harsa dunya nu'tihi minhaa wa maa lahu fil aaxirati min nasiib képp koo xam ne da ngay bay sa tool ngir àllaaxira daanu ko dollil mbay moomu fii ci àdduna te ëllëg daañu ko defal la bëgg képp koo xam ne kat nag àdduna dong la tax di bay maanaam lépp loo sonn ci àdduna sa yitte ci àdduna dong la jëm daan ko ci jox ci àdduna lañ ko bindaloon rek waaye alaxira amu ci benn cër mu ne waa man xaaf maqaama rabbihi wa nahaa nafsa anil hawa inna al-jannata hiya al-ma'wa képp koo xam ne ragal nga sa taxawaayu borom ëllëg nga tere sa bopp sa bakkan bii nga tere ko bànneex bu ëllëgee sa kër gëñ la dëkkal mooy àjjana waaye koo xam ne kii daw nga fab sa àdduna teg ko ci sa kaw alaxira nga xam ne sa njëriñal àdduna nga jiital jaxim rek ngay dëkk ëllëg innama al amalu binniyaati jëf yi mu ngi baaxe di rawante ci yéene yi rek jaam bu nekk la nga yéene la suñu borom di defal sellal nag muy ngeen ci yéene ngeen ci yéene lépp looy jëf nañ ci sellal ngir yàlla rek wax defu bul fexeel kenn ndax fexeel nit bokk na ci ñàkk sellal sa dund fexe moo xam ne muy du la gën ci moom waaye da nga koy fexeel ngir sa njëriñal bopp wala ngir loo ko bul fexe mukk itam ngir sa njëriñal bopp loo xam ne lii yeyoo woo ko nga xam ne buñ woon fexe ni rek doo ko am ba tey lu la léwul la lekk nga riba ndax nit waxtu wu ragalee yàlla rek dana bari lu mu mën a am te du ko am ndax ni nga xam ne noonu la sallallahu alayhi wa sallam ne adduna kat mooy kasub jullit kasub aji gëm kaso weesuwul li nga bëgg a def lépp doo ko mën a def Sidna Omar nee na ku gëm doo def li nga bëgg a def lépp nee na bu dul woon àllaaxira kon mbir yi dana demee neneen maanaam tëkku na wane ne ne bari na li ñu koy def mu bàyyi ko ca ak lu mu mën a am te du ko am ak lu mu mën a jàmbat te du ko jàmbat te lépp ragal yàlla seet ëllëg moo tax du ko am du ko faj waaye képp koo xam ne faale woo fu la wërsëg bi jóge loo am jël bu ëllëgee yàlla sam lay tàbbal du faale wu ko fa gën a mettee rek booy fexe daal te nga xam ne dangaa mën a fexe fexeelal sa bakkan bii ba not ko mooy li am njëriñ fexeel ba li wax taq wallahi muy ragal yàlla nga am ko te war na ci bépp gëm aji gëm muy nangu dogalu yàlla di ca bépp waaye nag am na sew sew bu am foofu bu muy wax mooy yajibu rida bil qada'i la bil maqdi yi na nga bëgg ci dogal bi waaye di tagi lu mu dogal rek nga bëgg ca loola sew sew la boo xam ne maanaam su yàlla dogalee nit ki mu moy wala mu naroon jëf bi baax mënu ko mu xam ne dogal baax na kontaan ci ne yàlla la mu dogal moo ko sopp waaye jëf ju jëf bon jooju mu jëf moom bu mu ko neex mooy yajibu ar-rida bil qada'i la bil maqdi yi la ñu dogal nag
bu dee lu gënul ci yow moom bu ca dëkk ni nga bëgg nag ca dogal ba ci boppam diggante bu xaw a sew a nekk foofu looy bañ na nga ko bañ ngir yàlla looy bëgg bëgg ko ngir yàlla booy xaritoo nit xaritool ak moom ngir yàlla waaye bu muy ngir njëriñal adduna rek bu mu tax ndax kon day wane ne am na leneen loo fa teg ci kaw yàlla am na leneen lu la gënal yàlla